Thank you.
Ousmane Diop, Ousmane Diop man lay bëgg e bu lu salul sé sen ziaré na la waaw waaw mamdour arobas bakumba ñu lan bëgg borom passi bëgg na la waaw waaw police ngor borom kaga serif ma ngi lay bëgg moy inspection kon ziar na la waaw waaw waye abdou moy dekk li lan la mamdou jala takuba da ko tam mamdou mamdou danaro bas mamdou danaro